ñi ngi ci altine ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril atum 2024 dañuy delluwaat ci Saalum gannaaw bi nga xamee ne ñi ngi wax fan yi yëpp ci problème bu suuf boo xam ne am na ci dëkk bi ñuy wax Dagga Balla waaye ñi ngi kenn ci doomu góor gi nga xam ne moom lañ ne moo jël suuf bi gannaaw bu ñuy dégloo gis ngeen vidéo yi circulé ñaar ñi nga xam ne mooy waajur wi ak doom ji waaye ñëwee tamit ñi ñuy wax ne ñoom ñoo jël suuf si ñoo moom xetax biñ taal ñoom lañ fay 1 million yàgg la ca topp ji ngeeg Ibrahima ci ligne bi Ibrahima ñu ngi lay nuyu. waaw sëñ Abdou ñu ngi lay fay. Ibrahima waa Demba réew mi waa Demba réew mi waa Demba réew mi ñu ngi am mbégte di la dalal ci suñu antenne déglu rek démb xibaar yoo xam ne mu ngi jógee ci seen dëkk di suuf soo xam ne dañ ne sa waajur moo ci teg loxo ndax mën nga ñuy dellusiwaatal ci loolee nu mu demee. waaw comme ni ñu ko waxee rek ñu ngi nuyu seen auditeurs yëpp. seen auditrices yi. di nuyu ñu leen déglu rek arab ci en travers aussi la net. comme ni nga ko waxee man maa ngi tudd Ibrahima Wilane nekk doom si góor gi Alaaji Taala Wilane dëkk Dagga Balla. waaw vraiment ñu ngi aussi remercier ci li nga def. parce que mbir moom yaakaar naa boo ci àddu bëgg mu leer il faut nga déglu ñaari côté yëpp. bon affaire yi ñu mu demee mooy. le 27 mars 2023. 2023. le 2003 le 27 mars 2003. 2003 wala 2023. 2003 atom ñaari junne ak ñett. d'accord 2003 d'accord. waaw dafa am mooy papa jooju ñoon tuumaal sama papa. dafa ñëw mu jaay toolam ak benn terrain bu ñu dëkk sama papa. loolu mu ngi am 2003 la am parce que boobu noonu moom dafa doon tuxu ci Gàmbi. parce que dëkk ba moment boobu moom kese moo fa nekkoon ci këram parce que bon xëy na nit ku nga xam nit ku bëri problème la ba jabar sax amatu ko woon ci dëkk ba. déet waay. ñëwal ci problème bi rek ci tool yi. waaw foofu laay ñëw waaw léegi loolu bu mu amee nag muy tuxu. moo def na dañ ko fa yóbbu moom moo doon tuxu bu muy tuxu mu xam ne ins bi moom nekkatu fa. d'ailleurs moom ak doomam jugoo wuñu ba ins bi am na problème yu doon am seen diggante mu ne kon tool yi moom daf koy jaay mu dem. ci la jaay tool yi mu dem. yaa ngi comprendre. tool yi bi mu ko jaayee mu dem nag yaakaar naa problème mu ngi ko soulevé waat 20 ans après muy 2023. waaw am nga tool yi problème ñu ngi si waat 2023 kon yaakaar naa boo jaayee say tool 20 ans après nga bàyyi ba loolu noonu nga ñëw di waxaat ay waxu tool loolu leneen lay juru mais nekkul lu nga xam ne nii yoon la. bi mu joxee tool yi ak bi mu ciy waxaat dem na ci ñaar fukki at. dem na ci ñaar fukki at parce que 2003 la jaay tool yi 2023 la ci waxaat. kon loolu dem na ci ñaar fukki at yoo xam ne góor gi moo doon bay tool yi kenn moo su ko fi wax dara. waaw kon cela veut dire que boo toogee ñaar fukki at ñëw di waxaat ci tool yoo xam ne jaay nga ko xëy na lan nga ci jublu. mën nañu xam njaay mi nu mu demee am Ibou ndax moom day def ne daf ko dénkaane woon dafa am ku ko lebaloon juróom-ñetti junne mu dénk ko toole waaye bi mu ñëwee pour jël juróom-ñetti junne yi laajaat na beneen frère am juróom-ñetti junne yi kooku ci la ñëw ci sa papa jël ci moom 225 000 pour garantie toole ndax noonu. waaw loolu moom waxam la man mënuma ci ñëw parce que loolu leeruma. yow lu la ci leer. li ma leer daal mooy jaay bi mu ko jaay xam nga ñu ci bëri Saalum si arabe la ñu bind. arabe la ñu bind waaw. dindi nañ benn kayitu arabe mu ne man diw sàngam maa ngi jaay sama tool nangam. Alaaji Taala te dèjà mu ngi naan 8 hectares la tool ba 2 hectares kese la. 2 hectares la. bu fa dem 2 hectares kese la moom la jaay paa bi ak benn terrain. foog naa 8 hectares ak 2 hectares bu ko nit gisee dina ko xam ne tey ainsi ku mënoon déplacé ñëw ba ca tool bi ma wan la ni moom lii la wax la moomoon. 2 hectares kese la. 2 hectares ak 8 hectares bokk na. te du doon boobu kese moom la woon ak benn terrain bu nga xam ne góor gi ainsi foofu la nekk. terrain bi ci la góor gi dëkk. non terrain bi góor gi dëkku ci mais dafa am lu mu fa def. terrain bi mu ko boole woon ak tool bi. jaay ko. ñaar yooyu ñoo àndoon. waaw xam nga li ci jaaxal nit ñi mooy def ne moom jëflante wut ak sa. ci lañ ko doog a defal déedéet wax donc diggante boobu enquête am na leeral am na ci bañ leer na moom suuf. bañ ko defal délibération. ñu defal sa papa délibération. ñu defal sama papa délibération defal nañ ko délibération tool boobu parce que tool yi nga xam ne yëpp amoon na ko defal nañ ko ci délibération. ñan ñoo defoon délibération bi 50 hectares. commune bu ñu bokk ñoo ko def ak sous-préfet. mooy le maire ak le sous-préfet. commune mënul délibéré lu ëpp 10 hectares ma yaakaar ne wala.
ak sous-préfecture. De toute façon procédure moom respecté nañ ko commune ak sous-préfecture ñoo def délibération bi. waaw. ba loolu leer léegi loolu bu mu leer nag est-ce que mu ñëw tamit topp ci bu mu ci ñëwee topp ci moom léegi du waxtaan day dem si yoon. bu mu demee ci yoon nag dem fi mu war a dem fu mu dem fu ne gis ñu ne ko ak kii dafa am këyit. donc nag ñun ins bi comme que moom dafa am këyit tool yi jamono ji moom moo ko moom mu ne léegi moom nangul loolu. mu dem gendarmerie tamit ñu wax ko loolu mu porte dossier bi ci justice. léegi bu mu porté dossier bi justice nag ci diggante bi. fekk ñoom ins def nañ conférence de presse menacé ñu mais ins bi ñoom tool bi dinañ ci jot ren wala kuñ fekk ci tool bi dinañu la rey. parce que def naan teg na ci bakkanam nit boo tegee sa bakkan mooy ins bi ni sa bakkan da nga koy jaay. kon mu ne kon ins bi képp boo xam ne fekk na ci tool ba dina la rey. te noonu la commencé doxi ne te la jël ins bi di commencé dem di ruuj moom mi ngi commencé ruuj ba alxames lañ ko commencé. ci lañ ruuj léegi bu ñu ruujee nag ins bi ci àjjuma bu ñu dem di ko taal. àjjuma mu ngi nekk le 14 avril 2023 ci lañ dem di ko taal bu ñu demee di ko taal nag xetax ba jàppale. xetax ba jàpp boo fooree dëkk ba jàpp jour boobu yàlla def jàmm mais dëkk ba dafa naroon tàkk. loolu àjjuma la woon ñoom xam nga ñoom dañ ne dañoo toog ñetti fan xetax bi doo ko tàkk loolu amul. ci jour bi ñu demee di taal jour boobu ci la xetax bi tàkk. ci lendemain bi samedi. muy le 15. du man maa ngi yor vidéo yi ak lépp man ma ànd ak huissier ñu dem foofu noonu bi ñu demee huissier ba pare fekkaat nañ leen ci tool ba ñu doon mott li ñu taal. xanaa koy bu ñu ruujoon ba pare tamit taal nañ ba pare duñ delluwaat ci tool bi naan dañuy taalaat. kon wax jooju amul. jour bi nga xam ne dañuy taal ci lañ taalaale xetax ba taalaale forêt bi àjjuma bi bu mu amee ba pare man ci laa déplacé ànd ak huissier bi dem def constat bu jour boobu ñu ngi leen fekkaat ci tool bi vidéo yi maa ngi ko yor soo bëggee mën naa la ko partagé date bi le 15 avril la. moo nekk samedi bi. waaye ko ñoom le 14 bi ci lañ taal tool ba. ñoom ñoo ko taalaale xetax bi. te loolu yëpp ins bi li ko waral mooy ñoom ins bi wax nañ ne dinañ ko bàyyi par la force wala dinañ leen jaral ñu rey fa nit yow te ku nga xam ne mu ngi jël sa alal di la ko yàqal kooku bu la fekki tool dafa lay rey dañu waxante dëgg. léegi loolu bu mu. waaw. loolu bu mu amee ne ñu xam ne ñoom ins nag exécution li ñu waxoon la ñu exécuté parce que jour bu mu ne doom ñu mu ngi vidéo naan sama papa kay li mu lay wax yàlla doon jàmm waxoon na ne dina dem si tool bi ruuj ko dem na fa. moom muy wax loolu comme si day défier autorité yi. ci lañ xam ne nag lii du yem kon ñun tam ci lañ dem ci yoon. ci lañ porte suñ plainte dem ci yoon. bu ñu demee ci yoon séance am ñu atte ñi. mu ngi naan dañ ñu atte ne tool yi bu kenn bay loolu amul atte baa ngi ni mu tiib. dañ ñu atte ne ko. waaw tool bi moo ko bàyyee ko seen i jàmbur. yaa ngi comprendre atte baa ngi ni mu tiib. yaa ngi ko tiim. maa ngi ko tiim. yow yaa yor ko atte le 21 juin 2023. yow yaa yor dossier yëpp. man maa yor parce que man maa doon taxaw ak ñoom séance man la góor gi defaroon procuration d'accord. waaw. atte baa ngi ni ñu ngi ko atte. Ibrahima. le 21 juin. waaw Ibrahima gannaaw bu coow li demee ba yegg fii te it góor gi comme ni nga ko waxee yàgg nay jëflanteeg beneen paa bi njëkk fi mu ne nii ndax jotu toog waxtaan ndax gisuloo ne wéyul ñu xool rek lan lañ mën a def ci sunu biir bàyyee nit am lu ñuy bàyyi ku nekk am loo teggi ba jàmm am ñu continuer xam ne ñunu neen la. atte bi bu mu amee ba pare ñoom buñ ko nangu woon. bu ñu nangu woon ne atte bi am na ñoom ñu xam ne ñoo nekk ci erreur. waxuma góor gi ci boobu ne mais bépp doom buñ ci gis na ko nag vraiment ñun ñoo nekk ci erreur. mais xëy na soxla nañ suuf ñun subaa mun nañ dem wañ loxo góor gi sax s'il le faut mu jox mais ñun boo léegi nanguñ parce que nanguñ mooy ins def boobu léegi ñu ngi topp rajo yi di wax. lu ne ins bi ñu ngi ci dugg mais ku nga xam ne tey par exemple nag ins bi nii loolu am na da ngay toog di ko seetaan rek moom bu demee ba nga xam ne peut-être moom moo nekk ci erreur. nangu na ne moomatu ko moom moo jaayoon. dem na ci yoon wax na dëgg xañ ko. suba nag ainsi bu nangoo ne moom ainsi moo ne ci erreur suba nag toog waxtaan doogu mun a am mais jamono ji ñoom jéemuñ sax toog waxtaan. ñoom ci lañ nekk ba léegi toog di menacer nit ñi dinaa def lii sama bakkan laa ci gaar ak dinaa ko bay par la force alors que réew mi dafa am yoon. xam ne réew mi dafa am yoon nag moom mu ngi wax ainsi bi ay ñaar doom lañ góor gi ainsi bi am nay sët yoo xam ne ni borom yi njaboot lañ. bañ problème ak bañ rayante am dere tuuru moo tax bi mu def loolu ñun dañoo toog na ko toog di ko déglu mu naan dañ ko fekk tool yi yeew ko loolu amul. kenn mosu ko fekk ci tool yi yeewu leen ko ci tool yi. yeewuñu ko tool yi sax mosuñu fa daje. moom ak sama papa mosuñu daje ci tool yi. defu leen paa bi la doon daje ci tool yi te loolu dañ doon def constant rek bu ñu gisee dem na ci tool yi suñu amee suñu vidéo suñu photo ñu photo parce que boobu ñun ins bi xam dossier mu ci yoon pour ñu ins bi ni ñu yóbbu ko ci dossier bi la woon. defu leen genn dànkaaf fu jëmale ko ci kawam. moom kay moo doon dànkaaf parce que moo doon dem di yóbbu ay ngànnaayam di taal suñu alal di yàq suñu alal mais ñun ins bi mosuñu wax ne kenn wax na ko ci sa bët wax parce que déjà suñu papa la jox nañ ko cër. te ñun dañu yar boo xam ne ni mag dañ koy jox cër bu mat rek. mosuñu tase ak moom ci toole naan ko lii ak lee wala yeew loolu mosul am ay jul lañu ko yeew.
loolu wax amul waxu yàq der la. ndax Ibrahima coow lu ñu mel ci tool yi comme ni nga ko waxee ne sa papa li mu délibéré toll na si juróom fukki hectare ndax loolee seen suuf la wala it suuf la yoo xam ne dañ leen ko jaay ngeen boole ko noonu ndax benn coow lañ dégg mu yëngu muy moom ndax du am na ñeneen ñu ko seqal wala moom kese la. moom kese la parce que bu doon ñeneen tamit di nga dégg ñeneen wax. moom rek ngay dégg mu wax kon moom rek la waaw. amuleen yeneen yoo xam ne jëndoo ngeen ko foofee ko ci genre njëndin mii ngay wax. waaw non tool moom jamono Saalum moom loolu du fi ñàkk. Saalum moom ainsi nii pour nga am tool soit da ngay jënd wala nga dem bayal sa bopp wala nga dem daggal sa bopp. boo daggul nag nga gis ku nga xam ne pare na pour jaay la aussi boo amee loo ko jëndee da nga koy jënd mais tamit jënd bi da nga koy teg ci yoon. ay paay ba ma lay wax jamono ji am na tool yoo xam ne dañ ko koy loué boo ko loué période bi nga xam ne moom ngeen waxtaan bu jeex sa tool yaa ko moom. waa léegi Ibrahima. amul dara leneen lu mu ci mun def. Ibrahima fi ma bëgg ñu jeexalee mooy. paa bi moom bi ñuy jaay tool bi moom mu ngi woon Casamance. maanaam benn frère am la joxoon 40 moo indiwoon moo jëloon xaalis bi ci sa papa. benn frère booba sax gaañu na moom nee na jëflantewul ak sa papa kon nan la mën a jaayantee. moom laa lay expliqué ci début bi mais li mu wax noonu amul. décharge yi moom moo signé. moom moo ko def ak témoin yi kenn. d'accord li ma lay wax noonu loolu amul loolu moo amul. d'accord parce que xam na ne peut-être que génn àdduna am na loo xam ne mënul ci wax rek. mais moom ci boppam moo def. décharge yow bi kay wax naa li am ni 2023 la 2003 la kon moom moo def. décharge yi yaa ngi ko yor yéen a ko garder ba léegi. ñu ngi ko yore ñu ngi ko garder ba léegi ñun dossier yëpp la ñuy jël boole ko dem bi mu demee ci yoon ñu yóbbu suñu preuve yu leer nañi. moom moo ko jaayee ñu ay borom daf te ñoom procédure bi amoon nañ seen avocat. ñoom am nañ avocat xanaa ko seen avocat bi du toog di seetaan ba nga xam ñuy atte loo xam ne ni jaarul ci yoon wala ñu leen di buntu xatal moom mu ngi naan yoon dañ leen buntu xatal xanaa ko ñoom seen avocat amu dafa xoon njëriñ alors que seen avocat sincère dafa taxaw procédure bi yëpp dafa taxaw défendre leen su ko bu loolu muy wax ay waxu ay parce que xam na ne peut-être bu jaaree foofu nit ñi c'est sensible da ngay dégg ñu ne kii ku am doole ku amul doole moo tax mu ñëw foofu mais moom li mu wax xam ne ne dara amul kii du leer naa ñu yor moom moo ko jaay ci boppam joxul ko kii que ce soit amul benn intermédiaire bu ci am moom ci boppam moo ko def parce que boobu noonu dafa day tuxu Gàmbi dem toog fa abadan ci la jaay toolam yi parce que boobu jubu nax tax doomam bii mu ànd ak tey ñoom ñaar rayante xaw nañu rayante non buñ fa dugg lañ waxtaan pour leeral li tax mu jaay ko rek pour leeral la loolu rek parce que moment boobu moom mu ngi jàpp ne day dem amul kenn ku mu fay bàyyi amul fa jabar amul fa doom donc moom waxoon na du ñëwaat day jaay tool yi ci la jaay tool yi moom moo ko jaay ci boppam amul benn intermédiaire bu ci jaar jërëjëf Ibrahima nga fàttalil ñu tur bi